Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. seen jaaxle jeex na yéen ñi bëgg a jàng alquran wala qasida xam-xamu diine ak yu demee baytul murtada ak sina ak baytul murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a mën a lire arabe alquran wala qasida baytul murtada ak sina indi ci ak jàppandal gu am solo ak baytul murtada da lay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci alquran ak qasida wala xam nee naa la nga mën a lire gu mucc ayib ak jàngum alquran mu sell ak xam-xam bu rafet nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca wala sax dem di jàngi weesu na leen ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax baytul murtada ñëw di la jàngal cours en ligne nga toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt lépp loo ci bëgg xam ak loo ci bëgg man nga man ko insha Allah kon gars yi man ngeen a jokkoo ak baytul murtada ci numéro moo di 76 567 33 56 ak baytul murtada jàng du wees kanoonu nit ki am tiis woo xam ne lu mat junni ci nit ñi bu leen daloon duñu julli wala daañu tardé julli gi wala duñu jullee nañu war a jullee nit ki daan ba kanam ba def ko julli googu ak julli rekk la ñeent rakka wala ñett wala ñaar buñ koy fay daañu ko fay goo xam dina ëpp fukki junni julli ndax jamono jam ko defee moo tax nga fekk sa fukki dërëm nga jox ko nit ku ordinaire kii amee ñaari dërëm jox ko nitu yàlla dëgg jublu ci ngir yàlla jëfam jëmu jëf gën naa rëy sa jëf ji lu toll ne diggante asamaan ak suuf lu ko waral ñi ngi ko jëfal ak li tax nga jëfe ko nga toog am seet nit ñi nga xam ne dañoo lot amuñu yow yàlla jox la nga woo nit koo xam ne xam nga ci moom ak ragal yàlla akuk lot nga bokk ak moom sa alal wala nga yëkkati lu rëy jox ko ngir yàlla nëbb ko sa jëf jooju rëy na li ko waral ba tey ki nga ko jëfal a tax ci ki nga ko jëfal ndax dañu ne wa luqmatun tasuddu batna jaaye afdalu min binaayi alfi jaame benn tibu ñam boo def ci biiru aji xiif yoo xam ne jullit la moo ëpp yool tabax junni juma xam naa ne mag ñi dañ daan wax ne bu jënax tëddee ñu ne jënax ji de mu ngi toll ne nag bu tolluwal ne nag it rëy na lool kon kooku nga xam ne fekk na ku xiif mu jox ko lu mu lekk jëf na jëf ji rëy ndax suñu borom tabaraka taala dafa ne jaam bi yow de tawat naa seet si woo ma mu ne ko yow rabbul izzati na ma lay seet si ak looy tawate mu ne ko sa mbokkum jullit diw sàngam tawat na seeti woo ko boo ko seeti woon fekk ma fa xiif naa leeloo ma yow rabbul izzati na ma lay leele diw sàngam su mbokkum jullit ñu xiif na boo ko leeloon leel nga ma ba mu àgg ab qissa la boo xam ne xaddis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waxtu takkusaan bi def naa war nañ cee bàyyi xel kon buñ jullee ba noppi xaat ci moom de laaj yi wala ci laaj yi lañ ñëwoon waaw ñu dellu ci laaj yi bëri kii gannaaw dañuy delluwaat fee yi am na ci laaj yu am solo yoo xam ne nit ki lu mu umpale ci diineem bu xamoon dana xam ne jar na ci moom doxe fi ba gànnaar ndax nit ki dafa war a xam diineem ndax bu ko xamul kat lu manqué moom teg boppam ndax bu nekk jamono bi nekk moom xam sa diine yomb na rajo yaa ngi fi télévision yaa ngi fi jàngkat yaa ngi fi sëriñ saa ngi fi koo laaj it mu wax la kon xam sa diine naaw farata la war na nit te jullit bu ne dañ koy laaj ki nga xam ne dafa aju ci yow yaa ko war a xamal borom kër gi moo ko war a xamal soxnaam waajur yi moo ko war a xamal doomam ndax nit ki bokk na ci yi muy layoo ak doomam ëllëg ba ma waree dal jàng dalaloo ma jàng ba ma juddoo ma tur bu baax bari na ay ñeent la juróom-benn la yoo xam ne doom ji di layoo bàyyam la bu yemal xiyaamee te bu ko yeyee du jekkale fekkee ne nag fàgg woon na loolu du ko yee kon Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.